tey mën naa am sifaan bi fexeel sart bu nekk mudaarihu jawaab bu nekk ni ki man yaqum laylatul qadri imaan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi xam ne man yaqum ji yàq sart moom mudaarihu la waaye gufira dali bi nga xam ne moo koy tontu moom maadi mabni li maf'uul la waaye ko sagraha al jasa fexeel jawab xasanul aj rafet la baxda maadun ci kaw maad soo defee fenn sart ba muy maad yi jawaab bu nekk mudaarihu yow nga ko jësam xanaa rafaa ko loolu la ne moom ñëwut rafet na moom la misaale in qaama saydun yaquumu xamrun xam nga kooku in qaama ji mooy sart si doon maad yi yaquumu nag jay jawaab nga rafaa ko te bañ koo jasam téew nag laakinal jasma ahsanu foofu nag nga jasamatum amrun moo gën yaquumu amrun wa rafuhu ak rafaam baxda mudaarihin ci gannaaw mudaarihu waxana doye dina soo indee sart si muy fiilu mudaarihu moom jawaab ba itam nekk mudaarihu li ci gën rek mooy nga jasam ko ay jawaab ñëw nga rafaa ko moom te fekk nga sarte woon mudaarihu moom ëpp naa def teewul nag am na kee wax ne innaka in yusra axooka dusra innaka naka yow in yusra ndéem axooka sa mbokk tusra def na la normé xam ne yusra bu njëkk bi mooy sart si ko tëgg ñëwee ci mafool axoo ji mooy naay ba tusra ji mujj nag mooy jawaab ji moom rafaa ko loolu nag la wax ne dafa doye di toqru na nga lëkkale bi faa in ci faa at man ci lu war jawaaban jawaab law joxe la joj doon reefoon na ko charte muy sart li in ñeel in aw xëyriha wala kulli moom la neen jaayil du defu mooy du ko mën a nekk soo gisee jawaab ja boo ko bëggoon a soppi sart bañ xamal ne ko manqué na jawaab mën nga ko def na waaye lëkkale ci faa wala isa loolu am na ko boole ci yenn way ci wetu sara bi ismi talabiyatun wa bi jaamidi wa balan wa bi xat wa bi tanfiisi soo gisee jawaab ja nekk jumla lisim rek see boo def ca faa wala isa ni ki in jaa saydun fa huwa xabibun kooku fa huwa xabibun ji jumla lisim la moo tax ñu def ci faa talabiyatun boo gisee jawaab lamar mbaa lu ko nuru rek xam talab la rek see boo def ci faa nekk in jaa saydun fa akrimhu na nga ko teral fa akrimhu nga xam na nga koo tontoo lamar ji jawaab ji doon fi'il bi noppi di fi'il bi mu soppi ko nekk in jaa saydun fa xasa ay yaquuma xëy na ne bu jógee xamrun xamar xam nga kooku fa xasa boobu fi'il la waaye dafa ngut soppi ko la def ci faa wa bi maa ji mooy bu jóge kii amee maam dàq ni ki in jaa saydun fa maa uhiinuhu ko day dal fa maa uhiinuhu maama mu tax nga def ci faa walan fa la nekkee ba tey ca final ba ci jawaab ja sa def ci faa ni ki in jaa saydun lan adribahu duma ko dóor fa lan adribahu nga def foofu fa dafa xadd nekkee noonu ni ki in jaa saydun faqad sabaxa kon jiitu na nit nit ma jiwit ak dikkal la ñeel ko seet nii itam de fekk na ma njëkk ko dikkal xadd jee tax ñu ne faqad tan fis jee nag mooy sin baa soofu ni ki in jaa saydun fa sukaa fi uhu seet nii ni danaa ko neexal wala tuhzafu alfaawu illa fi darurati shi'ri daanaka faagoogu moom liñ koy dagg bëriwut loolu rek lañ ko faral dagg te xawlihi man yafxalil xasanaati llahu yashkuruha man yafxalil xasanaat fa llahu yashkuruha moo doon cosaan mu dagg na faa ngi ci allahu andiwu ko wa yamdiru xasfuha fi xayrihi kama fi xadiisi fa in jaa saahibuha wa in yastamti biha maanaam bu dee ci weesal nga xam ne du way moom
amul lor di dagg wut ki addis bi ne fa in jaa saahibuha wa illa stamtih rek cosaan moo du wa illa famti biha wa taxlifu dana wuutu alfaa alfaaga idal faa ja asaay mbet xaw ko ni gisa ja in tajut ndéem na nga tabe isa lana am te lu ñeel nanu mukaafa atu ak fayante xam nga tajut ji mooy fen sarsi jit muy lanaa mukaafa atu def ci faa gi moo gën a bari waaye mën nga faa def isa ni ki tajut isa lana mukaafa atu isa lana am te lu ñeel nanu xam ne day jumla lisim lanaa mukaafa atu def fi isa wal fi'lu fi'al ba muy baxal jësaay ci garab in yaqtari ndéem dafa lëkkaloo bil faa yi ci faa aw waaw wala waaw xamilun kon du tasliis ci ñetteelu iraab fi jawaab boo ca tegee dafa lëkkaloo faa wala waaw man nga ko iraab ci rafaa ak bi yëpp mën na koo doon moom la misaale boo nee in yaqum dem dafa jóg say nit yaxruj kon génn xam nga xam ne yaxruj xamrun ji yaxruj jooju mooy jawaab ji nga tekki nag boo dem xaalidun xaalit wa yadhab jooju nga xam ne moo topp fi xaalib ji ba noppi ànd ak waaw bunoog faa it noonu la dana man way xëpp xaalidun ci nga jasam ko xëbu nga rafaa ko dana man wa yadhaba muy dem nga nasab ko ba tax mu ne bu jees mi yadhabu wa rafihi wa nasbihi yett yëpp lay man wa jasamun jasam aw nasbun wala nasab li fi'alin ñeel na fi'al isra faa di nekk ci gannaaw faa aw waaw wala waaw inik tulifa ndem teggeef na ko bil jumla tey ni ci yaar jumla ya la wax moom mooy ñaani jawaab ba nga teg ci fiiru mudaari mu ànd ak fa bii nag moom dangaa at fi xaali sarsi laata ngay indi jawaab ja nga jaare yi fi daari moo xam ne ànd naag bon dara indi jawaab ja xam ne kon jumlay sarsi ak jumlay jawaab ñoo ko siq kooku moom dana man jasam mbaa nasam lañu def mu baax am la misaali fii in yaqut ndéem dina jóg saydun sayid wa yaxruj tey génn xaalidun xaalid kurim ka ma teral la nga xam ne in yaqum sayid yaqu mooy sart kurim ka ji ma teral la mooy jëf nga doxal leen diggante nag wa yaxruj xaalidun kooku kon man wa yaxruja ci nasab ma wa yaxruj te jasam am na ko wax ci way nag nasab ko mu mën a wa min nasbi qawluhu tarit min naa wa yaxdaa nu'wihi wa man yaqtarib ku jege min naa ci lu yaxdaa ànd ak muy toroxlu nangoo mokk uwi nu fat ko wa yaxdaa boobu mu wax da koo nasab moom bu mu yësar moom mu nangul wa yaxdaa ci jasam waaye wee tax nag moom mu taamu nasab bi ndax muy doom waaye bu doon ci yësar mu yaa rek leen waaye mu da koo nasab foofu wa shartu sart yuuxu ñu gën a dawloo an jawaabin wëlis tontu xat xulima loolu xameef ko mu ne ñu indi rek sart tay indi jawaab ndegam kay jàng mën nga ko tolloole bu indi sart mën ngaa tay indi jawaab loolu lu bëree bëri la moom ni ki anta yow xaalimun aji xam nga in taxallamta ndéem xam lu nga xam nga anta xaalimun in taxallamta li nga wax daa indi jawaab ji xam nga bu wax in taxallamta fa anta xaalimun jiital nag anta xaalimun mujj in taxallamta kon du aajowu nga indi foofu jawaab ndax jawaab ji moo rek in taxallamta fa anta xaalimun xam li nga jiital xame nañ ca ne mooy jawaab wala ak sa safaan ba lii ati amaana mu dikk il faut ñu mën dem déggeef nag almaa max naama safaan mooy nga indi rek waaw bàyyi sart waaye moom nag moom ñëw na li ci ëpp rek ci illaa lañ koy ëpp defee illaa in boobu bu àndeeg laa in bi sart lu bari ñu def fi xaali sart sa indi rek jawaab ja léegi kee wax ne
fa talliqha fasek falasta déet yow bi ko fen nga di ab nawle ko wa illaa ndéem fasewu ko yaalu kon kawe mafriqaka sa kaam bopp mi alxusaamu jeesitaa sànga wa illaa boobu daa max naa wa illaa tutalliqha ndéem fasewu ko foo fekk wa ndéem déet rek jàppal ne noonu la dañ faa dagg fexel sart jawaab ci topp ca nag boo ne wa illaa falaa nag moom dañoo dagg fexel sart ba fexel jawaab wa illaa falaa da ko gis lu bari bari moom ci téere yi ay maanaam wa illaa tutalliqha mu dagg fi fexel sart muy tutalliq yu àndoon ak xaa yaalu nag mooy fexel jawaab ji xam ne foofu jawaab bi rek moo ñu waaye sart ba ñëwut wax sif na nga asaf lal ijtimaa shart fa taseeg sart waxasa min ak ngiñ jawaabu ma tontal la nga xam ne ak xarta mu jëng ko foofu moom ntasamu luñ warlu la xam nga sart day am jawaab ngiñ di am jawaab buñ tasee ñoom ñaar na nee na da ngay seet ka nga xam ne mu njëkk andi rek nga andi ko jawaab ka nga mujj andi moom nga bañ ko andil jawaab ki in qaama lim jóg na saylu sayit wallahi jinnaa ci yàlla yaqum kon jóg xamrun xamara xam nga in qaama ji sart la wallahi ji giñ la waaye wallahi ji moom nga mujjee kon na nga indi in qaama ji jiitu sart daal di bàyyi wallahi ji moo tax nga indi yaqum xamut xam ne yaqum ji mooy fenal jawaab bi in ji wallahi ji amaloo ko jawaab wallahi giñ naa ci yàlla in qaama doon jóg na saylu sayit la yaqum man na dana jóg xamrun xamara fi da ngaa jëkke wallahi ji muy sarti comme moo ngi indi jawaab te bàyyi in qaama ji waaw boo ne wallahi in qaama xam nga wallahi ji ngi li moo jiitu kon mooy am jawaab muy la yàqoo man na jawaab ji mooy mu baarix mi feetlee ko noonu ngay noonu tawkiit feetlee ko noonu tawkiit bu noppi def ci laa mu ngi wala mooy tontu ngiñ li mais wallahi in qaama say la yàqoo man na xamro xam ne koo mujj rek dagg jawaab ja ka nga jëkke rek moom ngay jox jawaab wa in tawaalayaa ndéem dañoo tuftaloo ñoom ñaar wa qablu te mbir mi nekk na ci ak njëkk du xabarin borom xabar faraji kon na nga lëngal asharta sart sa la xam moo xam daa jëkk moo xam daa mujj bilaa xasarin ci genn wattandiku bilaa xasarin bu fekkee nag dangaa indi mu tola xabar jooju mu wax gannaaw nga dee caateeg nag sart ak ngiñ su boobaa ndegam mu tola na rek moom sart rek moom ngay jox jawaab te bàyyi ngiñ la duy seet nag ba sart moo njëkk wala moo mujj am na misaal bu wane sayid mu sayid muy borom xabar muy doon jëm mu tola boo ci tegee in xam dem jóg na wallahi giñ naa ci yàlla ukrimhu ma teral sayidun in xaama wallahi ukrimhu in xaama ji muy sarsim waaye bu wanee sayidun wallahi in xaama foofu ngiñ li mooy jiitu mu wallahi ji waaye lu teew sart rek ngay jox jawaab te bàyyi ngiñ li loolu loolu mën naa takk bu fekkee lu tara nga nga caa teg sart ak ngiñ sart rek ngay jox jawaab bàyyi ngiñ la loolu rek mooy gàttal bi wurut bi maa rujjiha amaana sax bu lëngalee fee maanaam bu watalee fee baax da xanaa ngi chartu sart bi laa si xabarin ci borom xam muqaddam jiital xam nga loolu weesu na nga ne woon moom bu fekkoon ne mubtada ba faa nekk indi sart ngi mu ngi ëppal doole sart sa mu ne la nag léeg-léeg sax mubtada du fa nekk dara du fa nekk ba lépp nañu doole sart sa xam ne sart moo mujj ma waroon a ñàkk jawaab te teewul moom jox ko jawaab nga ñu nga ne rek wallahi gën naa ci yàlla in xaama saydun ukrimhu rek foofu wallahi ji dee mu jiital mu ngiñ le te da nga ne woon ku jiitu ci ñoom ñaar rek moo war a in xaama jooju nga xam ne mooy sarti moo mujj lu tere nekk fi dara nekk fi teewul rek moom nga indi jawaab muy ukrimhu ji te la nga waxoon mooy boo ne wallahi in xaama saydun la ukrim nahu nga ciy teg indi jawaab yi wallahi ji waaye fi ñu ëpp lay rek moom sarti fas lu law lii mooy teqal ak law law xarfu shartin arafu sart la fii mudd yi
law arafu sart la woo xam ne li ci ko fekk rek fi'al bu koy topp day am ak wéy du nekk sax mu daari mu am ak jublu si moom daal yëpp rek maadi moo koy topp ba noppi am ak wéy boole ci law dañ koy wax xarfum tinaahin li wujudin maanaam xarfum tinaahin jawaabi li wujudi sharti jawaab ji du mën a am ndax sart daa am moo tax wala law ine law jaa saydun la akramtuhu bu sayid ñëwoon duñ ko wax day fekk loola jàll nga xam sayid daa ñëwutoon moo taxoon te mel noonu lañ ko ëpp jëfandikoo wa yaqilu dana ñëw nag ilaahu ak méngalam mustaqbalan lu am ak dëgmal si laakin waaye qubila nangoof na ko ñu si fi necc almaadi moo xam ne daa am maanaam aussi amul ak wéy loolu ñëw na waaye nag bañ ñu ko boo ko defee mu baax da nga ci alquran wala yaxsha na ragal allasina ña nga law taraku doon te bàyyi woon nañu xalfim seen gannaaw durriyatan ay sët wala ay doom di xaafan ñu di wéy di xaafoo ñu ragal xalihim ci ñoom nga xam ne taraku boobu law xaarabu añ wala amee waaw ñuy dénkaane dañu ragal ñu ñëw ba fi bëgg a bàyyi ay doom